es digne, Seigneur. Tu es digne. Oh Jésus, tu es digne. Parce que tu nous as libérés. Tu nous as sauvés. Oh Jésus. Dans le champ de Boaz, il y a encore la récolte. Population de Mbour, l'Assemblée chrétienne Onction du Lion Tabernacle, avec son pasteur Athènes Grâce, organise 3 jours de campagne d'évangélisation et de guérison des malades du 6 au 8 mai 2022, vendredi et samedi 16h30, dimanche matin 9h, sous le thème Sortons Dieu de l'histoire, avec pour orateur le révérend pasteur Metouchela Moussendo de Barouti Tabernacle de Kinshasa. Venez nombreux expérimenter Dieu, prendre de votre guérison au terrain Ramdan, non loin de l'hôpital Grambou. Venez voir la puissance de Dieu délivré. À l'animation, le groupe Gospel Event. Amenez les malades, tous les cas difficiles. Le Dieu infaillible fera ce qui est impossible aux hommes. Venez voir Jésus face à face. Du 6 au 8 mai 2022, pour le vendredi et samedi 16h30, dimanche matin 9h. Que Dieu vous bénisse. Shalom. Mbokki Mbour ak li ko wër. Assemblée chrétienne Onction du Lion Tabernacle de Mbour ci njiital pasteur Athènes Grâce ñooy organiser ay journée de campagne d'évangélisation di bis bu ñu mën a fajaale képp ku feebar ak feebar bi nu mu muntu mel ci sa yaram. Thème bi ñu jël nag mooy Dieu de l'histoire. Ki amal waxtaan bi nag di pasteur Metouchela Moussendo de Barouti Tabernacle di jóge fële ci dëkk bu ñuy wax Kinshasa di leen woo ngeen mën a jokkoo ak yàlla du 6 au 8 mai 2022 vendredi bi ak samedi 16h30 dimanche bi ci suba gi ci 9h ngeen mën a am seen wér-gu-yaram ci bu ngeen ñu fekkee fële ci terrain Ramdan soriwul dara ak hôpital bu Grambou ci animation bi ñu ci ànd ak le groupe Gospel Event di leen ñaanal yàlla fajal leen lépp luy jafe-jafe wér-gu-yaram ngeen ñëw te bari ak fu ngeen munti nekk ci département de Mbour su ngeen fa ñëwee di ngeen janoo ak Jésus jaxran. Que Dieu vous bénisse. Shalom. Le chant de Boaz, la parole de l'heure, le chant.